tey Sénégal mooy gagné diwooy gagné ndax da nga yëngu ci yooyu. waaw xam nga moom laa wax man la am na si loo xam ne jot la te man aw ma jot boobu xam nga tey mënoo toog fi maladie wër la ñii dof ñi yeew leen indi leen nga war leen faj ñii di daanu ay rab ñii ñu ne dañoo am prostate ñii dañoo am feebar léegi nga bëgg nga nekk foofu moo tax télé yi su amul télé booy taal di ma fi gis nga bi ngeen ñëwee léegi yéen a fekk man aw ma sa temps léegi nag loolu tey am na si loo xam ne domaine sunu borom la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nattoon na ko si loolu te loolu àdduna bépp jàng nañ ko ñi si question yi ñu ko doon posé bokk na si waa asxaabul kahf fii ak yeneen mun leen suba bu ngeen ñëwee ma tontu leen suba nag yàlla téye tontu bi parce que dañ ne bu leen yonent bi tontoo ñoom ñu xam ne kon kii la yàlla yónni biñ ñëwee ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul dara lu muy wax yàlla na ko nag naa la wax ba bis bu ñëwatee nit di la laaj nañ si boole insha allah sinon man maa yor sama c'est-à-dire pour wax la nit comme li ma wax sànq damaa jox sama bopp yàlla xasa jox sama bopp yàlla waaye damay bàyyi sama bopp yàlla mais nag am na si loo xam ne bu amee nag dinaa génn wax comme li ma fi waxoon ay at si ginnaaw ma ne ministre de la santé ministre ci yor wàllum njàng meeg njàngale bi bu école tëjee ba nit ñëpp dem seen kër jinne yi dañuy ñëw installé wu si école yi parce que dañoo bëgg fi wéet ku si mel ne bërëb yi nit ñi dajaloo léegi bu école tëjee ëllëg ñu woo borom xam-xam yi ñu dàq jinne yi def si école dara mais duñ ko def dañuy bàyyi élèves yëpp daw jugandoo bu ko dee jinne yi nag commencé sadd nit ñi. waaw kon yow sëñ Xaan day gis comme yow bu football di waaj a am match bi waaj a ñëw sëñ Xaan dina xam naka lay demee xëy na moo dul génn wax wala làmb ji buy am di nga xam diw mooy daan diw yow loolu di nga ko xam. waaw xam nga am na si loo xam ne du suñu domaine leen benn match daal laa xam ne Sénégal du si jël ndam. muy ban. mooy contre Algérie ndax bis bi Serigne Touba bàyyeekoo la anniversaire ba ñu ne Sénégal moo si war a jël am victoire. jigéen ñi góor njeex ñi naan sàngar ñiy def lu nekk te loolu moom mënut a am mukk góor nitu yàlla mënut a liggéey lu toll nii bis bi ñu fi bàyyeekoo ñu ne Sénégal am na fi ndam puukare loolu mënut a nekk mooy bisu Sénégal Algérie buñ ko avancé woon Sénégal da koy gagné buñ ko année woon da koy gagné mais bis bi Sëriñ Touba bàyyeekoo Jurbel dem Touba wuy dem daje ak borom ne xaatimati munaajaati bil xatti ne bii laay mujjee diyaale ak sama borom bil xatti si mbind bis boobu. Sénégal du ci am ndam mukk même bu doon bis Seydi Hadji Malick noonu bu doon Baye Niass noonu bu doon keneen noonu parce que il faut que ñu am lecture xam exact nan la ñuy def pour lu ñuy uti ñu mun a xam lan moo ñu koy jox moo tax boo xoolee bii bi tey dem na bay génn mu génnaat li ko lonk mu duggaat loolu xëy na nit ñi xamuñu ko xamuñu lan moo dugal bii boobu. lan moo tax jamono ba laataa muy ñëw bi ñu commencé jàpp ko rek génnoo nga wax ko. Sénégal fii laa taxaw ma ne ren bu kenn dem si géej gi. muy mool muy lépp ndax géej dina jël lu mus a jël bi Sénégal juddoo ba léegi amul sarax amul dara moytu la dañ ne daa bëgg bës mais buñ dawalee benn weer ñaari weer xoolal Sénégal ñaata lu mus a am ku ne di ma woo ma ne jaru ko léegi nag am na si loo xam ne gis nga sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum radiallahu anhu dafa wax ju am important dafa ne buy taw kenn du menace maanaam kilifa bu fonkee kat doom du waxandoog nit ñi day bàyyi ba lépp dal mu doog a wax bu fekkee da nga toll jamono joo xam ne jaahil yi dañoo bari ñu réer dañoo bari tey Sénégal dañuy wedd tey boo noonu yàlla nee na dañ lay wedd indi coow ba pare doog a dem gëstu ji ko moo tax Sénégal mooy su ma neexee ma ne bokk na si dëkk yi gën a dellu ginnaaw si àdduna bi ndax dëkk boo xam yaa rawoon Italie yaa rawoon Espagne yaa rawoon Japon yaa rawoon Malaisie yaa rawoon Kenya yaa rawoon dëkk yooyu yëpp yaa leen rawoon yow tey dëkk yooyu ngay dugg si gaal yi dem kon ñàkk yar la amuñu yar respecté wuñ sa kilifa yi fi tëdd léegi boo tollee si réew moomu nag da ngay noppi bu sori tey liggéey say liggéey teg nga xam ne dëkk bi pour mu defaru dina jafe trop. waaw noppi bi nag dañ koy soxla wax ji nag mardi Sénégal dafa war a fubal tey match boobu nan nga ko gisee. waaw xam nga ñun arab dafa ne xubul watani minal imaanu man laay xibu watanu laa yakunu sarifan nee na sopp sa réew bokk na si ngëm yàlla képp sopp réewam rek du tedd mu nekkul ko tedd. te ñun lu ñu am Sénégal tey su ma neexoon heure bi maa ngi bitim réew toog fa mais Sénégal lu ma waaye ne kaay ma jox la ko dama naan boo ma ko mënta defal Sénégal soxlawu ma parce que man sénégalais 100% laa gëm Sénégal
gëm ni Sénégal tey man maa war a yóbbu Sénégal fi ko àdduna bi di dégg man loolu mooy sama ngëm-ngëm kon Sénégal buy football dama koy ñaanal ndam nag yàlla moo koy joxe. waaye gisoo ko. non du ma ko seet sax parce que li tax du ma ko seet mooy am na loo xam domaine wax naa la ko sànq am na domaine boo xam du ma si dugg mais am naa nag ñaan comme match bii passé toog naa fi def samay kii ñaan Sénégal am ndam parce que ndamu Sénégal mooy sunu ndam lii nañ waaye nag li ma si metti lu te naqarlu si lool mooy jëf yiñ si jëf Sénégal dañoo ñu si bëri dañoo wegul diine